Assalamu alaykum internet yu sen media tv yi ñogi len di jaajeufal te di len wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baaxa baaxa baax mi ngi nonu gaay el tactico genn na on the départ bi nga xamanteni ci tay Sénégal mom lay jonganté ci match bi nga xamanteni ci mom la wara jouer contre Côte d'Ivoire match bo wara tambali 20h mi ngi ni gaay 11 bi lan mo ci nek sen xalaat nan ngeen ko gissé wala lu ci sen xalaat rek mën ngeen ko bind ci commentaire ñun ñëpp nak ñu and ñaanal gaynde yi ñaanal équipe nationale bu Sénégal mu door Côte d'Ivoire wala mu door Côte d'Ivoire comme ça ñu mëna jall ci quart de finale yi lu mëna nek la manko wuti war ndam li gaay japp leen ni bañ bi Mr Clean Sheet muy Edouard Mendy mo nek ci camp yi rog bi muy Kaldu Koulibaly mom Moussa Niakhaté ak Abdou Diallo ñom ñet ñep lañuy football kon gaay ngeen gis ni défense à 3 bi mom la el tactico di indi tay suñ digënté ak Côte d'Ivoire Ismaël Jacobs moy dem ci côté gauche ba piston lay doon Crépin Diatta ci côté droit bi mom Ousmane tamit piston lay doon gaay mi la terrain bi Pam Mata Sarr ak Lamine Camara ño fay nek wala Abdou Diallo yeen say moy genn ñew jappalé len ci marquage bi budé gaay trio d'attaque bi changé wul ñancho la muy Sadio Mané le double ballon d'or Ismaïla Sarr ak Habib Diallo wala gaay mi ngi nonu gaynde yi li lañuy démarrer match bi nga xamanteni ci contre Côte d'Ivoire la gaay lu ci mën ti xew rek ñogi ñaan Yalla may ñu ndam ñogi ñaan Yalla may ñu ndam suñu digënté Côte d'Ivoire lu mëna nek la manko wuti war ndam li gaay sen media tv la wey leen di abonné di aimer bu leen neexu tamit ngeen di partager.